بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam bu sàll boobu di amaat yéene bu sàll ngir dellu si waat ci liggéey bi nga xam ni sumboon nañ ko muy ay leeral yu jëm ci salaatu ala nabi yi nga xam ni wàcc na ci téere bi nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa tuddee muqaddamatul xidma fi salaatu ala nabi rahma aw miftaaxu saadati fi salaatu ala xayri saada. bu ko defee ñu ngi leen ndokkeel itam ci weeru tedd yu ñu nekk di shahr ramadan al mubarak alladi unzila fihi al quran ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax di leen ziyaara bu baax baax itam. su ko defee dañuy daal di ñëw ci salaatu yi nga xam ni seen géey indi na ko tey nag ñu ngi ñëw ci beneen bunt ñu ko tuddee xarfu siin al mu'jama, xarafu siin woo xam ni dafa am ay tomb ca kaw loolu lañ tuddee siin al mu'jama ndax siin daa am ñaar dafa am lu ñu tuddee as siin al muhmala mooy siin gu ñu neenal loolu yaakaar naa noppi nañ ci. bii nag moo tudd xarfu siin al mu'jama maanaam siin gu am ay tomb ca kaw mooy ñetti bëñ yooyu ñuy seen ca kaw loolu lañ tuddee siin al mu'jama. muy wax ne allahumma yow sunu boroom salli na nga dolli xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad ashari'u kay aji tegu ca yoon ka nga xam ni moom la alquran wax ne ko shara'a lakum min ad-diini ma wasa bihi nuuhan wa ibrahim. shari'a boo ko déggee mooy aw yoon wu jub wu nit di tegu ba mën a làq ngërëm suñu borom moom moo tax ñu ko tuddee sharia. sharia boo ko déggee mooy manhaj rek mooy soobukaay bu nit ki di jaar ba mën a àgg ci ngërëm suñu borom. nee na nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom bokk na ci ay turam sharia ka nga xamante ne mooy aji yoonalaata ji. wasalim na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak saxbaam ya wajaal defal jawaarixi sama cër yëpp mooy sama juróom-ñaari cër yëpp daf ko yow suñu borom bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lima ñeel lépp loo xam ne yurdika dana la gërëmloo tusaari'u muy aji njëkkante jëm ci loole. wala nga ne yow suñu borom wajaal defal jawaarixi sama mboolem juróom-ñaari cër yëpp bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tusaari o mooy aji njëkkante li ma ñel lépp loo xam ne yurdika sa ngërëm a nga jox maanaam daal la alxuraan naan saabiqu ila magfiratin min rabbikum maanaam njëkkante leen jëm ci seen borom bi nga xam ne mooy borom yërmande ji. allahumma yow sunu borom salli na nga dool xewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad ash-shafi'u kay aji rambaakoon ba ka nga xam ne bu ëllëgee mal xiyaam mooy taxaw tem ngir di rambu ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci aw xeetam. wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam wa sahbi ak saxabaami wajaal ni nag ma def nag bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muntafi'an may aji jariñe waaye may aji jariñu naafi'u waaye may aji jariñe def ma doon koo xamante ne damay jariñu waaye damay jariñe. allahumma yow sunu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad ashaakiru kay aji sant ji suñu borom wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak saxabaam ya wasayir nii nag ma wëlbati nag ma soppi bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam man suuran may ku ñu dimbali man suuran may aji dimbalee waaye naasiru may aji dimbalaate dafa ma doon koo xam ne dañ may dimbalee waaye dama doon koo xam ne damay dimbalewaate. allahumma yow sunu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad ash-shahidu kay aji seede ji ëllëg. waaw ndax nan wax nañ ni ëllëg yamal xiyaam mboolem xeet yëpp dañuy taxaw di seede ni diine Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy diine dëgg. nee na nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moomee mooy aji seede ji taxaw ëllëg di seede lool ci kanam suñu borom.
wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam yi wajaal nii nag ma defal bi jaahi ci daraja Nabi sallallahu alayhi wasallam mahmudan may ku ñu gërëmlu waaye xaamil may aji gërëmloo def ma may ma doon koo xam ne ku ñu gërëm laa waaye dafa ma doon koo xam man tamit kuy gërëmaate laa allahumma yow sunu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad ashakuru kay aji sax tàkk ci ak cant shakir nag mooy kii sant mooy ismu faayil bi ashakuru mooy ki sax dàkk ci ak cant te dootu ca jóg kooku lañ tudd ashakuru moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam ya wa jaal nii nag ma def bi jaahi ci daraja Nabi sallallahu alayhi wa sallam shakiran may aji sant waaye maskuur ma doon ku ñu sant tamit naa doon koo xam ne kuy sant laa waaye naa doon koo xam ne ku ñu sant laa itam allahumma yow sunu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad as-sakar kay aji santaakoon ba as-sakaru mooy aji santaakoon ba wa salli na nga doole xewal alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam ya wa jaal nii nag ma defal bi jaahi daraja Nabi sallallahu alayhi wasallam an kulli ma ñeel lépp loo xam ni laa yughni amul njariñ sabaarun ma nekk muñaakoon ñeel loolee su borom daal def ma doon koo xam ni naa mën a muñ lépp loo xam ni njariñ nekku ca waaye bu dee ñetti baat yooyu mu waxoon ci kaw waxoon na fi ashakir wax fi ashakuru waxaat fi ashakar ashakir nag mooy ismu faayil bi moom mooy kii santaakoon ashakur nag mooy ku ñu sant ku ñu gërëm asakar nag boo ko déggee mooy koo xam ne dafa sax dàkk ci ak cant rek te dootu ci jóg mooy siixatul baalaxa bi wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaam mu ne ko wa jaali nag ma defal bi jaayi jërëjëf Nabi sallallahu alayhi wasallam an kulli ma ñel lépp loo xam ni laa yu'ni amul njariñ sabaarun ma man may muñaakoon ñel loola allahumma yow sunu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad as-samsu ka nga xam ne mooy jant ba ka nga xam ni mooy jant ba ndax leeram nga leerug jant ba la suñ ci waa newoon na samsu sumuusi waaye rasu ruusi mooy jantub jant yi waaye mooy bopp yëpp moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ni ca leeram nga ci la suñu borom defale leeru weer wi ak jant bi ak mboolem leer googi ci àdduna wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam ya wak fi nii nag ma fegal nag bi jaahi ci daraja Nabi sallallahu alayhi wasallam an kulli ma ñeel lépp loo xam ni yajjuru nii dana ma béjj mooy dana ma ñoddi xëcc ma lil xabsi ñeel lu ñu may tëjee nag ma musal yow sunu borom ci lépp loo xam ne dana ma ñoddi jëme ma ci lu ñu may tëjee mooy duggum kaso gi demee noonu allahumma yow sunu borom salli na nga doole xéwal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad ash-shahidu kay ku ñuy seeraloo ëllëg waaw ka nga xam ne ëllëg moom la ñuy seeraloo moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wasalam na nga doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbihi ak sahabaam ya wajaal nii nang ma def bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam za ikhlaasin may boromuk sellal wa tawxidu ak borom tawxid mooy ku kennal yàlla wéetal ko yow suñu borom daal nang ma def ma doon koo xam ni boromuk sellal laay doon kuy sellal samay jëf te yàlla rek tax waaye naa doon borom tawxid koo xam ne ku làmboo kennal yàlla la ak di ko jaamu moom kese te bañ ko bokkaale ak dara kon day mel ne buntu boobu foofu la jeexee bu ko defee ñu ngi nekk ni beneen buntu bi te mooy xarfu saadi al muhmala saat goo xam dañ koo nenal kon ñi ngi taxul foofu wasalaamu aleykum wa rahmatullah يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما